mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire boo xamante ne ñaari frère la yoo xam ne kenn ki moom dafa xaw a doy waar ci keneen ki mais tandis que keneen ki moom wax dëgg fa yàlla xol bu rafet la daal di koy ameel waaye nag laataa ñuy ñëw ci li nga xamante ne moo di histoire ki nga xamante ne moom laa indi tey di fàttali rek mbokku internet yi ñu bàyyi xel bu baax a baax histoire yu intéressant yi wax dëgg fa yàlla parce que histoire yooyu day nekk ay histoire leçon de vie histoire yoo xamante ne doomu aadama yi mën nañ cee jëlee njàngat beneen bi aussi may wax rek Soda Marème Marie Philomène xam naa di nga ne Fatou moom mën la gën a yëpp ci internet yi ndax à chaque fois su ma ko yónnee histoire mu ne histoire bi jaxasoo na mais nag maa ngi jéggalu de waaye du man maa koy jaxase de DG moo koy jaxase ba tax na gis naa nga envoyé semaine bi xaw ma ñaari histoire la xaw ma mais daal histoire yi jéem naa koo déglu aussi mais histoire yi dañoo jaxasoo te dafa mel ni ñaari histoire nga envoyé en même temps audio yi daal di duggalante liy wax fii ak liy wax fee du doon benn ci laa waxaatee nag su ma toogaatee ci émission bi naa la wax bu fekkee mun nga maa jàppale nga arrangé waatal ma ko te nga baal ma àq bu baax a baax day tombe nag li ñuy wax olof di wax tombe waral ay gaaf ba bii mooy 2 fois boo envoyé ay vocal muy daal di jaxasoo mais nag xamal ne du man de kilifa gi la DG moo koy jaxase ay ca mi ngi noonu soo ñu ko mënee envoyé waat te cette fois-ci nga def en sorte que ba du jaxasoo bu baax a baax xaw ma yow ni nga koy envoyé la xaw ma DG la en tout cas à chaque fois buy ñëw daal audio yi dañuy jaxasoo maa ngi lay jéggalu bu baax a baax Soda Marème ayca mi ngi noonu mbokku internet di ma ñëw ak yéen ci histoire bi nga xamante ne moom laa indi tey waa ji nag nee na moom ki nga xamante ne moo ko jox histoire bi mu daal di koy indi ñoom ñaar yàlla dafa defoon ay xarit la ñu woon bi nga xamee ne sax laata moom waa ji muy tukki waa ji jottali histoire bi actuellement tukki na mais nee na avant mu doon tukki la fekke woon histoire bi xaritam bi daal di ko koy jox na ko partagel émission nettali nee na moom jamono yooyu mi ngi nekkoon Sénégal moom waa ji jottali histoire bi yoroon benn place am léegi nee na xaritam bi daal di dëkk ak benn doom baayam nee na doom baayam bi nag jamono yooyu yàlla defoon na mu amoon ak ñaari jabar te doom baay bi aussi yàlla suturaaloon na ko wax dëgg fa yàlla amoon na liggéey donte jamono yooyu boo amee liggéey dafa jafe woon torop ñi nga daan gis ñu am kërub lëmm benn nit nga fay gis mu am fa liggéey nee na jamono yooyu nag mooy jamono yi nga xamante ne bitik magasin yu mag a mag gi sénégalais yi daawuñu ko am ay naaru libanais kese ñoo fi amoon ay boutique yu mag a mag nekkoon ay grossiste fii ci Sénégal nee na boo demee Dakar boo demee Thiès boo demee Louga nga dem Kaolack bépp région ci Sénégal boo dem rek ay naaru libanais ñoo fa yor ay grossiste mais jamono yooyu benn sénégalais nekkagul woon grossiste nee na sénégalais yi ñu ngi commencé di nekk ay grossiste ak di investir ci ay magasin yu mag a mag jamonoy président Abdoulaye Wade ndax nee na bi nga xamee ne président Abdoulaye Wade ñëw na ci la sénégalais yi commencé di dem Dubaï di wuti ay marchandises di indi ba commencé nekk ay grossiste yu mag a mag mais bu njëkk ba nee na Sénégal grossiste boo fi gis rek naaru libanais lay doon nee na nag bu ko defee naaru libanais yi daal di jël ay sénégalais pour ñu leen di jaayle ci biti gi ñu leen di fay salaire nee na jamono yooyu nag grand wu xaritam bi muy jottalil histoire bi ci naaru libanais yi la doon liggéey ci benn naaru grossiste bu mag a mag daal di koy jël nag mu koy liggéeyal mais bi nga xamee ne naar bi jël na ko nee na naar bi doon na ko fay salaire bu baax a baax bu am solo te ku ne xam na ne jamono yooyu aussi dund bi gënoon na yomb parce que jamono yooyu affaire yi yokkagul xam naa ci jamonoy président Abdou Diouf la woon nee na maanaam booba daal dund tane woon na melul woon comme nii nga xam ne léegi lépp moo daal di yokku nee na nag waa ji yor ñaari jabaram tandis que ki nga xamante ne mooy xaritam bi moom histoire bi daal di fexe ba dugg Espagne nee na bi nga xamee ne xaritam bi fexe na ba dugg Espagne nee na xaritam bi nag yàlla dimbali ko ci noonu mu doon liggéey mais amagul woon ay këyit muy yëkkati xaalis ba mu am di ko jàppalee mag ji fi nga xamante ne moo di Sénégal donte mag ji amoon na fi liggéey ci naaru libanais yi nee na waa ji laataa muy jóge Espagne aussi takkoon na jabar ba daal di jël jabar ji indi ko ci kër am magam bu góor boobu nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokku kër gi mu indi fa jabaram comme ça jabaram ak ñaari jabaru grand frère am bi liggéeyee ci naaru libanais yi daal di fay nekk ci kër gi nee na waa ji nag doon góorgóorlu di jàppale mag ji di yónnee ba yàlla def waa ji daal di def nag benn erreur maanaam bëgg a ñëw Sénégal te amagul ay këyit nee na waa ji daal di jël vol ñëw Sénégal bi nga xamee ne waa ji ñëw na Sénégal nag nee na waa ji bëgg a dellu affaire yi te tëcc mu tëw a dellu nee na waa ji lijjanti ay këyit lijjanti ba sonn
waa ji mënul fexe ba delluwaat Espagne nee na ci noonu nag waa ji commencé la mu indi woon yëpp daal di jeex tàkk ba nga xam ne waa ji instant bi yoratul dara. ñu naan kafe. nee na bi nga xamee ne waa ji yoratul dara nee na waa ji sonn commencé souffrir, xaalisam jeex na, bëgg na duggaat Espagne, yëf yi dëgër na. nee na nag ñaari jabaru ki nga xamante ne moo di grand wam bi doon liggéeyee ci naaru libanais yi ak grand wam bi commencé di ko xeeb. nee na di ko xeeb, di ko ñàkkal fayda, di ko doyadil, commencé sax di ko koñe moom ak jabaram ci biir kër gi ndax naka liggéey, ndax Espagne ba mu jóge mënul fexe ba dellu fa. dem na ba benn moment sax ñuy siis jabar ji ci biir kër gi di ko won ne sa jëkkër daal dafa fauché, jóge na Espagne mënul fexe ba dellu Espagne, bu joxewul aussi wax dëgg fa yàlla kër gi seeni nekkin dafiy xaw a metti. nee na heure lekk bu musaana jot sax dañ leen di gaaruwaale ba xaritam bi ndeysaan ak jabar ji duñu sax bëgg a sukk ci lekk bi. nee na nag xaritam bi daal di sonn waaye jamono yooyu mënul génn, mënul jël location, mënul def dara parce que nag su génnee amul lu mu fayee te it ñibbisi na, te ba mu nekkee Espagne mi ngi leen doon jàppale. tey ñàkk na grand bi ak ñaari jabaram, def nañu coalition ànd suufeel ko di ko siis moom ak jabaram. nee na nag lu mu metti comme kër gi moom seen kër baay la ñoo ko bokk, mu toog ci rek. nee na xaritam bi muñ loo jabar ji ne ko amul problème, lekkal rek ak lu la mënti wax rek lekkal, parce que boo lekkul doo am foo lekkee, ndax man mii sa jëkkër war laa jox, gis nga ma lijjanti laa lu ne, investir naa xaalis su bari pour duggaat Espagne mais mënumaa fexe ba dugg. nee na ndeysaan xarit bi sonn. nee na nag jamono yooyu xarit bi bu jaaxle woon ci palaasam la daan ñëw moom waa ji jottali histoire bi, ndax temps yooyu waa ji nee na moom it a place la yoroon fii ci Sénégal. nee na xarit bi su jaaxle wante daan ñëw ci palaasam toog waxtaan ak moom ak di ko wax frère bi ni mu soppeekoo. nee na frère bi soppeeku lijjanteetu ko, faalewu ko. nee na parfois sax moom ak xaritam bi ñu toog ci palaasam bi, nee na frère bi rombu leen taal otoom, ndax jamono yooyu naar bi da ko joxoon oto muy dem Dakar des fois di ko jëlali ay marchandises. frère bi fuuy di ko jaay. nee na nag seen yenn saay bu leen frère bi rombee ci palaasam bi des fois sax mu tàllal leen loxo, des fois sax mu romb leen sewal leen di leen jaay ne daal man duma seen moroom. nee na ndeysaan moom nag moo fa nekkoon di dëfal xarit bi naan ko garaawul, sa frère bi dafa gàtt xel rek, ndax wax dëgg fa yàlla bi nga nekkee Espagne yaa ngi ko doon jàppale ci kër gi, léegi nag dem nga ba yàlla nattu la, waroon naa fàttaliku démb daal di taf ci tey, mais grand yi ci boppam ñoom dañoo xaw a gàtt xel. nee na di ko dëfal. nee na waa ji nag bàyyiwul ndeysaan, saa yu xëyee rek ngi lijjanti nu mu def ba mën a duggaat Espagne. nee na du ko fàtte mukk. am na benn bëccëg ndeysaan waa ji dafa jóge naaj bu tàng jël Dakar ak ñaq bi, te nee na booba mag ji mi ngi yor oto de, waaye nanguwul sax mu laal oto bi mbaa mu jage ko. nee na waa ji jóge Dakar ak ñaq bay siit ndeysaan di waaxu ñàkk ba tooy xeeb. nee na jour boobu dafa yërëm xaritam bi, koo xam ne Espagne la jóge, léegi buy dem fenn day dox, lépp lu muy def sax du am paas bu ko yóbbu. su xesee ba jóge Dakar ba dugg Thiès day doxee garage ba koñam bi nga xamante ne fa la jëm. nee na jour boobu nag waa ji dox indaale ñàkk bu tooy xepp. nee na nag mu daal di yërëm waa ji ndeysaan ci ni mu ñàkkee bay siit, daal di ñëw egsi ci palaasam di waxtaan ak moom naan ko diw, man de dama doon lijjanti ay këyit, tey sax dem naa ba daaf uniquement pour lijjanti carte d'identité ni mu gën a gaawee, ndax waa ji dafa demoon bay bëgg a changer ay pièces am yépp. nee na nag mu yërëm waa ji, ñoom ñaar ñuy waxtaan, waaye nee na nag yàlla def waa ji lijjanti ba yàlla def nag waa ji daal di amaat visa. nee na bi nga xamee ne waa ji amaat na visa, li ko yombalal visa bi nag mooy au moins musoon naa am tampon Espagne, léegi nag cette fois-ci bi mu lijjantee nee na waa ji yàlla daal di koy suturaal, ñu daal di koy tamponelaat visa. nee na jour bi nga xamee ne waa ji dem na am visa ndeysaan, nee na waa ji ñëwaat si moom. waa ji xaritam la, palaasam rek lay ñëw di ñaxtu. nee na waa ji ne ko yàlla de dimbali na ma, joxaat nañ ma visa Espagne, waaye problème bi mooy billet bu ma dagg pour dellu Espagne, loolu kese mooy sama problème. nan nag laay def ba mën a am billet pour daal di dem Espagne, ndax may nañ ma visa.
nee na ci noonu moom muy waxtaan ak waa ji mu ne ko yow sa ñaareelu grand bi sa xarit la doo dem nga xool ndax grand bi dénku ko xaalis mu lebal la ko ci pet su la ko lebalee ci pet nga dem soo demee ba egg Espagne boo liggéeyee nga daal di koy fay est-ce que tamit loolu du solution nee na mu daal ne wax nga dëgg de ñaareelu grand bi moom sama xarit la waaye tellement que grand bi dafa commencé woon di ma sewal moom dafa jékki-jékki moom it soppeeku àndandoog ñoom di gaaruwaale soxna si ak yépp nee na nag mu daal di koy xelal ne ko loolu yëpp yow sa yoon bu mu ci nekk bu dee gaaruwaale na la bu dee gaaruwaale na soxna si mun na am ragal jëkkëram rek ak moo tax mu def ko demal nga woo ko ci pet nga laaj ko ndax jëkkër ji denku ko xaalis bu ko defee mu abal la ci mun na am mun na am xel mu baax mi daal di koy yedd mu daal di lay abal nee na mu conseiller xarit bi ba xarit bi daal di d'accord ne day dem ci ñaareel bi tànte ba xam ñaareel bi dina ko nangoo lebal xaalis bi ma ne ko ca cey ñu guuxaat tuuti kafe nee na nag bi mu demee ci ñaareel bi mu daal di woo ñaareel bi daal di koy expliquer ne ko man de amaat naa visa waaye dama soxla woon xaalis boo xamante ne dinaa si mën a dagg billet waa ji nee na jamono yooyu nag billet yi tane woon na ndax 400 000 rek mun nga dagg billet à Sénégal Espagne nee na mu daal di laaj ñaareel bi ne ko man de sama problème mooy am naa visa mais billet ba ma yóbbu Espagne laa amul mu bëggoon bu fekkee ne grand bi xaalis yi mu la doon dénk ba léegi mi ngi la koy dénk nga jàppale ma ci ma daw dugg su ma duggee weer yu ma njëkk a liggéey incha allah rabbi dinaa la fay sa xaalis te it Espagne am naa yaakaar ne ma fa duggee dinaa amaat liggéey ndax nag maa ngi doon liggéey ñu bëree bëri xam nañ ma fa maanaam waa ji ne ko man su ma duggaatee Espagne du ma nekk Dakar ñiy doog a tukki loolu la ñuy woowee les Dakar yéen waa ji ne ko du ma nekk Dakar ndax nag mosoon naa dugg Espagne donc su ma duggee am naa fa fu ma dal ak yépp gars yi xam nañ ma mun nañ maa wutal liggéey nu mu gën a gaawee kon nag su ma sañoon nga daal di ma siy jàppale. nee na ñaareel bi ne ko man de xam nga ne bañu ma laa lebal ñaareel bi sax daal di xaw a jéggalu ndeysaan ci minimiser yam ko doon minimiser ak commencé di ko gaaruwaale xam nga rek jigéen jéggalu ko ci yooyu yëpp ndax gis na ne mi ngi lijjanti pour delluwaat Espagne. nee na bi ko ñaareel bi jéggaloo nee na mu ne ko amul problème garaawul man yooyu yëpp fàtte naa ko su ma ko fàttewul woon du ma ñëw fii di la àbb xaalis nee na ñaareel bi ne ko mun naa laa abal xaalis mais nag bis bu ko sama jëkkër soxlaa di ma ko laaj du ma ko ñamee wax yow laa ko abal de xaw ma nag nan laay def rek ba mun cee génn nee na mu daal ne ñaareel bi yow daal jox ma rek bis bu la laajee xaalis bi fekk man dem naa te fayaguma la après yow lu la neex waxal fekk na dem naa ba pare bu la neexee sax nga ne ko xaalis bi dama bàyyi ba nga génn ma daal di koy jël uniquement ngir bañ ngeen ñaar ngeen am problème nee na ñaareel bi ne ko waa baax na fekk jëkkër ji dénkoon ko som bu bëree bëri ñaareel bi daal di siy dindi 400 000 yi daal di koy jox waa ji nee na bi nga xamee ne ñaareel bi jox na ko 400 000 yi xaritam bi nee na mu ñëwaat si moom ne ko yow de li nga ma waxoon dëgg la kii jox na ma 400 000 yi nee na mu conseillé ko ne ko daggal billet nu mu gën a gaawee nga jël vol nu mu gën a gaawee nga daal di dem balaa sa grand frère bi di bàyyi xel di laaj di soxla xaalis bi di ko laaj jabaram ji sinon rek dootoo bu fi coow amee sa kanam dootoo si mën dara da ngay obligé jël xaalis bi delloo ko te fekk demagoo nee na nag ci la daal di gaawantoo daal di dagg billet daal di jël vol boo xamante ne durée bi du yàgg mu daal di ne cëpp Espagne comme nam ko waxee woon ndaw si moom du nekk Dakar ndax nag moom demoon na fa benn yoon bi mu ñëwee dafa ñëw rek daal di continuer ci lancé bi mu nekkoon dem ci ay xaritam yi ko dalaloon commencé waat di liggéey waaye mbokku internet yi ci biir loolu grand frère bi ndekete xel mi dafa ñaaw gis na mu dellu Espagne maanaam dellu bu gaaw a gaaw te moom dafa nekkoon ci ay tolof rek grand frère bi daal di wutali ñaareel bi ne ko ana xaalis bi ma la dénkoon dama ko soxla ñaareel bi nag def semblant comme kuy dem di génne xaalis bi ñëw fekk som bu ni tollu daal di siy manqué daal di ko koy jox nee na jëkkër ji calculé ne ko yow xaalis bi manqué na 400 000 ñaareel bi nekk di nakk-nakkal nee na waa ji daan ne ñaareel bi 400 000 yi xam naa leer na ma ne koy denc danga koo denc ba diw gis ko diw moo sàcc sama 400 000 daal di koy demee Espagne nee na frère bi commencé di tëb di dal ñëw ci moom mi nga xamante ne moo jottali histoire bi ne ko sa xarit dafa sàcc sama 400 000 dem Espagne waaye dama koy porter plainte heure bu duggaatee Sénégal dinaa ko tëj nga ne frère bi daal di jël 400 000 yi siiwal ko dem police porter plainte ne frère am la da koo sàcc daal di daw waaye bis bu duggaatee fii dina ko tëj wax ju ñaaw ju ne nee na frère bi nag fu ne mu siiwal
dugal 400 000 yi ku nekk naan indi diw am diw indi diw ku ne naan diw dafa sàcc 400 000 magam demee ko Espagne. nee na coow li ne kuru nee na moom mi jottali histoire bi nag mu daal di woo waaji ca Espagne ne ko yow de wax dëgg fa yàlla sa der bi yàqu na sa mag ji man xaw ma woon ne nii la conwee wër na ci dëkk bi yëpp ne dangaa sàcc 400 000 am daal di koy demee Espagne nee na nag xarit bi ne ko amul benn problème man moom comme dugg naa Espagne rek lu ko neex na wax maa ngi liggéey bi su ma liggéeyee dinaa jël 400 000 yi ma daal di ko ciy tegal beneen somme daal di koy fay waaye nag moom lim ma def nii man defuma ko woon jamono ya ma nekkee Espagne lépp lu mu soxla woon ci kër gi maa ngi ko ci dee jàppale waaye nag xel yemul amul problème nee na frère bi di tëb di dal frère bi fu mu ko romb moom mi nga xamante ne mooy xarit bi jottali histoire bi nee na frère bi di tëkku naan ko yàgg sa xarit waa sa xarit xamoon nga ne daf maa sàcc nga bàyyi ma ci biir su ma amul woon lu may seet yéen ñaan ñëpp laay tëj nee na waa ji di coow di tëb di dal di fipp lu ne waa ji di ko def nee na moom mu noppi rek xam li mu xam nee na ñu dëkkee noonu ba ay jimmi jamono frère bi yàlla def mu commencé liggéey bi nga xamee ne commencé naa liggéey ca Espagne mu daal di woo ñaareel bi ne ko léegi commencé naa liggéey dama leen a bëggoon a fay seen 400 000 daal leen ci tegal benn somme xaw ma nag ndax yow mi ma ko joxoon laa koy yónnee xaw ma sama grand bi nee na ñaareel bi ne ko déet man kay bu ma ko yónnee ndax boo ma ko yónneewee day xam ne man maa la ko lebal te sama fase sax xëj na ci moom kay comme dafa jàpp ne danga kaa sàcc nañ bàyyi noonu rek yónnee ko directement man ma bañ cee takke bañ cee laale nee na nag mu daal di d'accord ak ñaareel bi mu daal di woo xaritam bi nga xamante ne ci palaasam la doon dem te mu jottali histoire bi pour seede ëllëg mu ne ko sama grand bi maa ngi koy yónnee 400 000 waaye 400 000 yi dinaa ko ci tegal valeur 300 000 maanaam pour fay ko ba pare tegal ko ndàmpaay ndax nag damaa jël yëfam ci ginnaawam te yëgu ko te it lu tax ma def ko yow xam nga ko ndax jamono yooyu su ma demoon leb ko 400 000 day bañ ndax moom ñoo bokk waaye man mun naa kaa lebal mun naa kaa jàppale waaye moom xelam xalaatul mu jàppale ma looloo tax ma obligé ma daal di koy def nee na moom tamit mu conseil xarit bi ne ko loolu nga def baax na delloo ko 400 000 am tegal ko ci 300 000 ndàmpaay xanaa su boobaa dina daal di tëj gémmiñam ci noonu frère bi daal di koy woo ne ko léegi man maa nuyu ko ba pare daal ne ko léegi premièrement baal ma àq ndax damaa jël sa xaalis te tàgguuma la ñaareel bi mooy tooñ naa la fu nekk nag wër nga ne danga may tëj waaye loolu jaru ko parce que yow sama grand nga sama papa nga sama bët su xonkee ci yow laa war a ñëw jooytu ko waaye nag damaa xam ne jamono yooyu dangaa mel ni dama laa rayal sa taaw di ma siisu di ma jaay affaire di ma gaaruwaale lu nekk nga wax ko xam naa ne su ma ñëwoon leb la 400 000 dangay bañ looloo tax ma ñëw jël 400 000 yi bàyyi ba sa ñaareel bi génn ma dugg néegam wër parce que xam naa ne moom ngay dénk xaalis ma daal ci rocc ci 400 000 yi ma soxla mais nag maa ngi nii di la ko yónnee te dinaa la ci tegal 300 000 daal di la koy ndàmpaayee comme ça nga daal di may baal ak coow li daal di jeex nee na nag bi nga xamee ne frère bi wax na ko loolu xam nga xaalis moom saytaane la te gars yi dañoo bëgg xaalis nee na waa ji commencé di ree kontaan naan ko non sama rakk nga bien sûr mais xam nga patati maanaam waxi daal wax ni ko olof di waxee waxi ku daanu ci sareet mu ni ko ca cey nee na bi nga xamee ne waa ji fay na ko 400 000 yi tegal ko ci 300 000 léegi day mujjee nekk 700 000 nee na waa ji daal di ko koy yónnee bi ko waa ji yónneewee nag mu kontaan nee na jour boobu nag la fa jaaree daal di jubóog rakk ji am ak rakk ji jàmm ñoom ñaar ñu garder contact waaye nee na rakk ji mooy genre nit boo xamante ne moom du jàpp maanaam bu la waxee lu mu la bëgg a wax wala ngeen def li ngeen war a def pare na ci nee na malgré li mu def rakk ji yëpp rakk ji jàppalu ko dara fay na ko ba tegal ko après na continuer garder contact am parce que rakk ji nee na boo waxee rek danaan kii du ma ko topp parce que mooy sama mag te sama yaay dundul sama papa dundul àddina bi moom rek laa fi am te moom mooy sama papa di sama frère moo tax du ma ko topp ci jukkoom yu bon yi mu yor nee na rakk ji continuer di maslaa ak moom des fois di ko woo temps en temps rakk ji yónnee ko xaalis ne ko doolee ko dépense nee na nag sa waay mel ni du woon moom commencé lu mu soxla rek woo rakk ji lu mu soxla woo rakk ji fàtte na kat wax yu ñaaw ak wax yu bon yam daan yàq rakk ji jamono ya rakk ji jëlee 400 000 ya ba dem nee na ñu dëkkee noonu ba mu yàgg nee na grand frère bi jékki-jékki daa di voyagé woon bi mu voyagé woon te naar bi kat moo ko joxoon otoom yónni ko benn mission mu dem
nee na bi mu voyagé dem ci mission naar bi mu dem ci benn dëkk daal di fay xamanteek benn xale bu jigéen bu rafet a rafet nee na bu njëkk ba nag grand yi ngeen baal ma waxuma ko nag de waajee ko wax nee na grand yi bu njëkk ba jigéen bu rafet moo leen doon tardeel nee na bi nga xamee ne dem na ca dëkk ba gis fa xale bu jigéen bu rafet mu bëgg a takk xale bu jigéen bi def ko ñetteel nee na bi mu takkee xale bu jigéen bi au lieu mu indi ko mu sëy si déedéet nee na fa la ko bàyyi ba yàlla def xale bi daal di am doom bi xale bi amee doom nee na grand bi war a ngénte bi mu waree ngénte nag nee na ku ne xam na ne sénégalais moom dafa mën a yàkkal moroomu sénégalais ñi nga xamante ne ñoom la bokkal ak ca fa muy liggéeyee ca naar ba nee na am ñu dem ca naar ba naan ko yow sa waay léegi dafa am xaalis de sa waay a ngi nii takk ñetteel te mi ngi nii ñetteel bi am na doom te dafa fas yéenee dem ca kër ñetteel ba ca dëkku ñetteel ba xew fa xew wu rëy nee na nag naar bi daal di ñaaw njortu ndax naar bi bagage am yu bëri ak yu bëri daal grand frère am boobu la ko confié woon nee na naar bi nag ñaaw njortu daal ne léegi comme moom man sama xaalis yu bëri ci loxoom lay jaar ay mission yu bëri moo ma koy doxal te gis naa ne léegi daal day gaspiller dem di takk ay ñetteel ba naan sax day ngénte lu rëy dama bëggoon yéen ñi ngeen daal di may demal ci ngénte li waaye bu ngeen demee na ngeen ma surveiller sa waay li mu dépensé ci ngénte li ndax méngoo naag salaire bu ma koy fay ndax nag am na ngénte yoo xamante ne nit ki bu amul yenn salaire yi du ko mën a ngénte nee na xar ñooñu tamit gën a doy waar parce que ñoo dem ca naar ba daal di koy jaxaseeg moom nee na ba pare wëlbatiku mel ni du woon ñoom àndandoog ñoom di ko waajandoog moom ngénte li nee na sa waay préparé dem jënd nagam jënd ay xaram boole ci dem di jaay jomba ñaaw a ca dëkk ba nga xamante ne fa la ñetteel bi dëkk nee na nag bi nga xamee ne ngénte na ba ngoon nee na gars yi daal di dem renseigner naar bi yëpp daal ne ko sa waay de ngénteem li comme ngénte milliardaire dara manqué wul gars yi yokk xam nga moom benn nag la rey ak ñaari xar nee na waaye gars yi dañoo dem ca naar ba ne ko diw ñaari nag la rey na lu tolloog 5 xar baas ba rëy na parce que entre ñoom benn jalousie day am le fait que naar bi confier ko yenn yi yéen a ma gën a xam am na ñoo xamante ne seen esprit yi dépassé wul loolu nee na ñooñu jaxase kook naar bi ba nga xamante ne dafa ngénte ba ci suba ga te jour ba mu ngéntee jour boobu la ñetteel bi wala lañ ko waroon a muur mu sëy si nee na nag bi mu ngéntee ba daal di ñëw toog di xaar seetam ba ci guddi gi seet bi ñëw le lendemain moom dafa bëggoon a nopparu warul woon a sax liggéey ci la ko nag naar bi daal di convoqué tellement que ngénte li dafa rëy ba nga xamee ne bi seet bi sëy ak liiram sa waay defaatul dara parce que la mu waroon a def yëpp def na ko fee ba mu sëy rek dañoo bàyyi noonu maasale nee na nag bi nga xamee ne lendemain sëysi bi naar bi convoqué ko ñëw bi mu ñëwee naar bi ne ko léegi dama lay mise à pied mu laaj naar bi lan moo tax nga may mise à pied yi ne naar bi ne ko dama lay mise à pied parce que dafa am lu ma bëgg a régler ci sama entreprise bi beneen bi mooy dafa am ay manquement yu ma gis te manquement yi xaw ma lu ko waral te yow yaa fi ngénte bu rëy donc dama lay mise à pied ci la nag waa ji comprendre nekk xaritam yi ñoo ko daal di trahir dem ci naar bi naan dafa ngénte loo xamante ne ku nekkul milliardaire mënu ko léegi bi ko naar bi mise à pied xam nga jamono yooyu sénégalais yi droit de travail xamuñu ko ndax nit ki bu la dàkkee sans preuve yooyu yëpp da nga ko war a topp mais xam nga boobu rek li gars yi di wax xamuñu woon da nga am liggéey rek mais droit yi gars yi xamuñu ko woon maanaam buñ leen dàkkee it duñu xam ndax ñoom am nañu ay droit wala déet nee na bi ko waa ji mise à pied mu dem toog jàpp njàmburam ndax comprendre liggéey nu muy demee nee na nag bi nga xamee ne naar bi mise à pied na ko ba jaare fa sax daal di koy dàkk nee na sa waay am problème takk na seet bu bees ba pare seet bu bëri caprice seet bi ñëw foofu ca kër ga naan salon yi nañ ko changer meuble yi nañ ko changer tandis que aawo bi ak ñaareel bi ñoom dépense mooy seen priorité ñoom nu ñu xëyee ba am dépense bu ñu jox seen njaboot moom la ñu tal waaye nee na ñetteel bi bëri caprice ñëw foofu di demander ay fauteuil yu bees ay salon yu bees ay rideau yu bees ak yu kenn xamul nee na sa waay jël la mu jotoon a yor ca xaalis yépp changé lee ko ay meuble daal di toog tellement que ndax nee na dafa am jabar ju ndaw te jabar ju ndaw ji lu mu wax rek loolu lay def nee na ñu dëkkee noonu ba sa waay poosam yi commencé rës mu xam ne léegi amatul liggéey poos bi rës na te dafa takk seet bu bees faaw mu toppatoo ko bu ko toppatoowul ndaw si mun naa ñibbi parce que nee na waajee ko wax nag nee na ku ne xam na ne jabar yu ndaw yi moom bëgguñu la à 100% sa alal moo leen wàcc ci sa kër mais bis boo demee ba amatul dañ lay abal waa ji nag moo ko wax du samay wax dama jottali rek nee na ci noonu
waa ji xam ne peut-être bu amatul lu mu toppatoowee jabar ju ndaw ji teb jabar ji daal di koy abal nee na waa ji daal di tegdil rakkam ba nga xamante ne moo nekk Espagne te mu ko doon yàq keteme ba mu yóbbee 400 000 yi nee na waa ji au lieu mu woo rakk ji daal di koy xamal ne dañ maa dàq dimbali ma ci sama liggéey waaye nee na déedéet dafa nax rakk ji di ko wan ne ba léegi mi ngi yor liggéeyam mais ci biir li mu ko nax di ko wan ne ba léegi mi ngi yor liggéeyam dane rakk ji su fekkee dangaa bëgg a investir ci Sénégal jënd ay terrain bëgg a tabax mun nga kaa jaarale ci sama loxo dinaa la jàppale nga tabax nee na rakk ji tamit comprendreul benn yoon frère bi dañ koo dàq rakk ji ne ko waa damaa bëgg a tabax nee na rakk ji di jël xaalisam di ko yónnee nee na tellement waa ji di jël xaalis bi di ci joxe dépense di ci lekk di ci dund ba tey terrain bi nga xamante ne moom la digoon rakk ji musu koo jëndal terrain nee na mu dem a déete waaye mu dem ba ci biir mu ragal jabaru rakk ji boole ko rakk ji nee na mu daal di fexe ba créer jabaru rakk ji problème daal di koy génne kër gi nee na nag bi mu ko génnee kër gi nee na nit ñi ne ko yow kay soo ko génnee kër gi ci lay gën a mën a wax jëkkëram lan moo xew nee na waa ji gaawantu baabaat jabar ji ba indi ko ci biir kër gi waaye nee na rakk ji ba tey mënul comprendre ne mag ji liggéeyul te jabar ji aussi mënu ko woon a wax dara bàyyi ko ci biir nee na waa ji jël alalam yépp yónnee ko frère bi pour frère bi na ko daal di tabaxal li nga xamante ne moo di këram waaye nee na bi nga xamee ne frère bi dem na ba jóge Espagne pour ñëw jàpp ne këram pare na bi mu ñëwee dafa fekk frère bi jëndalu ko benn terrain te it nee na bi nga xamee ne rakk ji woote na réunion pour créer ay problème nee na nit ñi daan ne ko déedéet sa mag la mun na am dépense la doon daw moo tax nee na nag ci la ko frère bi xamalee lal moo tax mënoo ma woon a wax dañ laa dàq soo ma ko waxoon lépp loo bëggoon dinaa la ko yónnee te it bu boobaa doo laal sama xaalisu terrain doo jël li ma waroon a tabaxee nga daal di koy lekk waaye li ñuy wax nag comme Sénégal xamuñu ku dóor ku fayu lañu xam tey jii rakk ji su ko yóbbu woon police mbaa mu tëjlu ko da ngay dégg nit ñi naan tëjlu na rakkam te moom mi nga xamante ne moo di mag mi 400 000 rek taxoon na mu bëgg a tëjlu rakk ji te tey lekkal na rakk ji lu ëpp plus de ay millions et millions te rakk ji ba mu ñëwee mënu ko woon a tëj police uniquement ndax di sóoraale ne magam la papaam la amul kenn ku dul moom ci àddina te bu ko tëjloo affaire yi mun na koo jural ay conséquences. nee na nag mbokku internet di lii moo nekk histoire bi lu tax mu partagé ko ak mbokku internet di xamal am na ay frères yoo xamante ne ñoom mun nañ laa lekkal ay millions tandis que yow 100 francs mënoo leen koo lekkal ndax lan ndax soxor ndax bon tey jii 400 000 moo taxoon mag ji yàq deram ci àddina bi yëpp wëre ko àddina et pourtant àddina dox na ba mag ji lekkal ko ay millions ku ne xamante ne na njëgu terrain dafa cher wëlbatiku nga yónnee ko lu mu fondement wee ak lu mu yëkkatee loolu yëpp mu daal di koy lekk di ko dépense te coow jibul ñame woo ko yóbbu police ñame woo ko yóbbu dara nee na nag def gi mu ko def ba pare mbokku internet di ñi nga xamante ne ñoo di ay xaritam ak ay jegeñaaleem ba ci jabaram ji nga xamante ne sax dafa suturaaloon mag ji bañ ko wax nee na moment boobu mere woon na jabar ji sax bu bugg koo fase mais après dafa xam ne xëy na jabar ji dafa buggul woon a dugg ci mbokk léegi nag ñenn ñi di ko xas naan ko dangaa ñàkk fayda nan nga mën a seetaanee sa mag yàq sa àddina lekk som bu toll nii pour ci yow te tëjoo ko fayeeku woo ko te alors que 400 000 rek taxoon na mu bëgg laa tëju mu leen di laaj nag mbokku internet yi ndax bu doon yéen la xaalis boobu da ngeen di bàyyi mu sedd wala da ngeen di porter plainte seen grand frère bu ngeen bokkal benn papa pour ay affaire de millions wala déet ndax nag version yi muy dégg bëri na ñi ngi ko naan danga kaa war a fayeeku ndax sa grand bi baaxul ñi ngi ko naan waroo ko woon a maanaam waroo koo fayeeku léegi nag mbokku internet yi waa ji di laaj ndax bu doon yéen la da ngeen di fayeeku waa ji am du ngeen fayeeku waa ji en tout cas lu si mënti nekk alalu àddina jarul përti parce que nag ni la nit di yorelee tey suba àddina mën na dox yow ba nga yoreel ko moo tax lépp na rafet moo tax gis nga des fois dëgg la nag xaalis dafa neex bu la ko nit amelee c'est vrai da ngay bëgg mu fay la waaye yenn ñaawoo yu ëpp yi jaru ko ndax gis ngeen 400 000 wax na ci lu ne tey àddina wëlbatiku na ba moom moo mujjee lekkal frère bi ay millions et des millions te tukki frère bi sauvé na ko bu frère bi tukkiwul woon dina deew a xiif ndax gis ngeen niñ ko dàkkee ca bërëbu liggéeyukaayam mu takk ñetteelu xale pour l'heure ñetteel bi tax muy lekk
lekk million wu frère bi nanguwu koo jëndal terrain tabaxalu ko këram uniquement pour daal di gérer ñetteel bi. waa ji nag moo ko wax nee na grand yi nañu moytu di bëgg ay jabar yu ndaw waajee ko wax damay jottali nee na parce que jabar yu ndaw yi sa aawo yi ak sa ñaareeli peut-être ak ñi nga xamante ne ñoom nga yàggal ba ñu am ay doom yu mag a mag a mag ñooñu dañuy toog di sëy ngir yàlla tax waaye nag ñi ci nga xamante ne dañuy doog a ñëw parce que bi ñuy ñëw fekk nañ la nga am alal nee na ñooñu su neexee ñu toog waaye su nakkaree ñu dem te nag malheureusement nee na grand yi dañuy jël ñi nga xamante ne ñoo mujjee ñëw ñu bugg koo teg ci anciens yi te anciens yi ñoo leen sëyal te yàlla tax maanaam anciens yi ñuy considéré comme ay màgget ñooñu ñoo leen bëgg te yàlla tax te grand yi mënuñoo ràññee loolu nee na nag muy wax jabar ju ndaw joo xam ne magee nga ko ay plus de 25 ans kooku boo ci amee ak moom doom ji surga jàmbur lay doon waa ji nag moo ko wax ma daal di koy jottali nee na benn conseil la bu muy jox ñenn góor ñi nga xamante ne dañoo dem ba am yenn âge yi yor alal di takk ay jabar yu ndaw di jël jabar yu ndaw yi di ko teg ci kaw seeni jabar yu njëkk ya ñañu xam ne seen jabar yu njëkk yi ñoo leen bëgg te yàlla tax ñii nii alal ji moo tax ñu dugg si yéen bu neexee ñu toog bu nakkaree dañ leen di ñaan baat dem seen yoon te aussi doom ju ngeen am ak ñoom surga jàmbur lay doon ndax nag balaa doom ji di màgg bay dëgër amaana mun na fekk ngeen màgget ba xobi daas wala sax yàlla def ngeen wuy ji seen borom bu yàgg donte ngeen bàyyi ci xel te xam ne wax dëgg fa yàlla ancien jabar yi ñooñu ñëw leen bëgg te yàlla tax sëy ak ñoom sëy ak yéen plus de 25 ans na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax ndax gis ngeen grand bi coono yi mu sonn yëpp uniquement ngir ñetteel bi ndax leer na ko ne bu doon ñaari jabar yi rek du sonn mais ñetteel bee tax mu dugg ci lu mu xamul ba daal di ñàkk liggéeyam ay ca mi ngi noonu mbokku internet di waaji li mu laaj ndax bu doon yéen la da ngeen koy baal wala déet bu ngeen ci xamee dara ngeen daal di ko koy conseil en tout cas lu ci mënti nekk aussi tëj lu sa mag dafa rafetul donte nag li mu def ñaaw na lekk ay millions wam metti na te mu bëggoon koo tëj lu ndax 400 000 mais nag yàlla baax na ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal Absa Diop fële ca Italie maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu Cheikh Thiam Italie El Hadj Thiam Atlanta Baye Moussa Diop États-Unis waaye nuyu Cheikh Cissé fële ca Belgique nuyu Aïssata Ba Hollande di leen ziar bu baax a baax yéen ñi nga xamantene saa su ne yéen a ngi teewlu émission nettali ku ci mel ni Fatou Kiné Faye bu ndaw beey soxna jaaga keroog gis naa nga ne ma Fatou nag maa bàyyi yàlla tere du ma la musa bàyyi parce que yow su ma xoolee kaasu café gi rek sama xel dafay daal di ñëw ci yow ma tudd la ak ma bañ laa tudd parce que kaasu café bi su ma ko xoolee rek sama xel day daal di ñëw ci soxna jaaga ay ca soxna jaaga maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow ak waa Ngunjaan yépp bàyyiwuma leen góor ak jigéen mag ak ndaw waaye ñiy faral di commentaire maa ngi leen di ziyaara bu baax a baax bu ndaw beey Fatou Kiné Faye Noura Sène waaye nuyu Massamba bàcc Massamba nuyu Mohamed Diagana nuyu ñëpp rek ñi nga xamante ne ñu ngi bàyyi seen commentaire ci émission nettali commentaire yu reetaanlu wala commentaire yu yeete yu njàngale maa ngi leen di nuyu cat ba cat bàyyuma kenn góor ak jigéen mag ak ndaw maa ngi leen di remercier bu baax a baax di gis commentaire yu am solo yi Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo nuyu bu baax a baax la DGC Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba inshallah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Massata borom kaasu café bi ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.